àdduna ween la ween. àdduna ween la ku àdduna feral nag ñépp dégg say jooy waaye ku ci feral sa bopp jàmmal sa bopp. ku ko bëgg a seet nag seetal ko ci sa doom juy nàmp rek. doom bu jékki-jékki yàbbi ween wi feral boppam jarul bindal toqantal kenn du dégg jooyam. waaye xale bu tàmm ween bañ ni ko nag tey lañ koy feral waaw kon fii Cheikh Ahmed Tidiane jërëjëf ci tawdixaat yi. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye waaw li tax ma def ko xam naa ni ca daara ja Tiwaawan moo ko Alioune Badara daaw ñu tàqali ko te jataayu daara bu ñu xasee ba teew rek ku fa nekk rek la fa nekk lépp sa cër la. moom lañ doon def ci Mouhamed mii Ndiaye mu am ñu mu doon taxawu di njaboot te am yaakaar ci 8 mars bi waaw. suuratul rijaal yi yàlla indiwu ko waaye li tax indiwu ko dafa indi ñi leen di ëmb. moo tax ëmb bi bu ñu ko xasee ba ëmb kenn dootul tudd li mu ëmb danga naan indi ëmb bi rek. ëmb bi nag mooy suuratu nisaa yi. moo tax boo jàngee fatiha siraata alladina an'amta alayhim ku ne xemmem nga yàlla sedd la ca ñooña wala boole la ci. xam nga fan la leen yàlla dugal ca suuratu nisaa yi pour wane ni jigéen ñee leen di ëmb. da ngay fexe ba am ci ñi leen di ëmb rek boo bëggee bokk mina siddiqina wa shuhadaa wa saalihina. waaw kay nga xam ni kon ci groupe boobu nga mën a bokk. ñoom ñu nekkoon ci 8 mars bi waaw ñu ngi nii ñoo mën nañoo defar lu ne. du ma wax ni mën nañoo yàq lu ne waaye mën nañoo xajamal lu ne. moo tax ala lay takk jabar waaye maturité téye jigéen. waaw jigéen nag moo ndoxu géejeyam ku ci bëgg a natt sa bopp dugal ci bato la Joola day yëngal bato bi ba nga yegg. na ko wax waaw waaw moo tax ay mbindeef yu philosophique lañu. seetal ni ñu contesté aaya yàlla bii rek fankixu ma taaba lakum. yàlla ne ku mu neex mën nga am ñeent xuloo nañ ko ba mu jeex te tudduñu yàlla yow mi takk yow la ñu amal affaire. ba mu set wecc lu ñu bëgg a wax yàlla yow mi takk lañ koy wax tudduñu yàlla fenn. waaw te xam nañ ni texte la décret la bu yàlla teg waaye wan nañ ni yàlla ne d'accorduñu ci. waaw moo tax ñoo mën dara ci jikko yi ndax seen soow la ñuy nàmp ku ñu bëgg nga baax di nga baax. waaw Cheikh Tidiane waxtaan na sànq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. démb ñi ngi Derklé ci conférence su Badiane Roqee Jóob Lébu imam Jara ci taqwallahi bi Cheikh waxtaane ak imaanu billahi ci la ko traité ci manière boo xam ni pédagogique. waaw moo tax bi sayyidatuna Xadija ni ko Cheikh waxee bi mu xoolee yonent bi li mu njëkk a gis ci moom mooy taqwallahi. waaw xam nga taqwallahi philosophie la waaye al imaanu billahi gëm yàlla doctrine la.
ni fen nekkee doctrine wor nekk philosophie fen xam nga boo mënee fen da ngay mën a wor toujours yaa ngi xalaat noo koy defee fen doctrine la doctrine moo tax boo koy def yaay njëkk a yëg ni yaa ngi koy def moom la maam Abdou bi ñuy jàngal boppam maam Abdou dafa doon wax ne Abdou bëggul jéppi boppam ñu ne ko lu tax mu ne kuy fen sa bopp ngay njëkk a jéppi te Abdou bëggul jéppi boppam waaw kon pour sa jikko taxaw li nga war a njëkk a fexe mooy nga rus yàlla ndax boo rusee yàlla boo wéeteeg sa bopp rek mel na nga war a mel te ñàkk mel na nga war a mel ci sa ruq bopp moo waral nga génn ci pénc mi wax ak nit ñi lu leen daaneel yàlla yedd la ci sam xel atamuruna naasa bil birri waaw yow Habib si yow yaay toog ci tànt bi di wax nit ñi li ñu war a mel ak li ñu war a bàyyi ak li ñu war a jàpp te boo làqoo te xam ni man alam yaalam bi anna allaha yara sama bët di tege ci yow man xam naa ni meloo nii ndax yow yaay wax nit ñi ni ñu war a mel yow yàllaa ngi dut baaraam ci sa conscience wa tansawna anfusakum te bi ngi leen koy wax yaa ngi ci génne sa bopp ba mu mel ni yow mel nga ni nga war a mel afala taaqilun te nga bàyyi xel sa bopp ndax bu nit ñi xamul man yàlla ana samiul alim moo tax yàlla bi muy yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudaththir gis nga yonent bi mu jógee ci xaaru Hira yàlla li mu njëkk a attaqué mooy jikko ji yaa ayyuhal mudaththir qum jógal ci sa bopp wa andir ashirataka al aqrabina mu ni njaboot gi ne jabar yàlla ne ko déet yow yaay seen seetu yaa ngi bëgg ñu xool ci yow te fompagoo sa bopp wa thiyaabaka fa tahhir defaral sa bopp ba noppi wa andir ashirataka al aqrabina sa njabootu bopp sa nopp ci la bokk sa bët ci la bokk sa làmmiñ ci la bokk sa tànk ci la bokk sa loxo ci la bokk sa xelum bopp ci la bokk sa yéene yi sa biir xol yàlla xam ko ci la bokk ndax sàmm nga sa làmmiñ ba ñi nga bëgg a waxal kenn ku nekk yëg na ni sa làmmiñ mosoo ko cee lor ndax defar nga sa loxo ba képp koo mës a jëflanteel yëg na ni mosul loru ci sa loxo ndax ñi ngay bëgg a waxal yëg nañ ni sa tànk mosoo ko seqi benn yoon jëm ci lu ñaaw jëme ko ci ñoom kon wa andir ashirataka al aqrabina defaral sa bopp ba noppi bala ngay wax ak njaboot gi ndax léeg-léeg nga toog ak njaboot di def la la war wax naa ko keroog Pape Youssoufa Diop nee na maam Youssoufa Diop moo daan wax ni la war a am bu amee lu war a ama ciy topp lan mooy mafhum bi lu warula am bu amee lu warula ama ciy topp kon nekk ci kër di def la la war te boo waxee kenn du la dégg nga sikk njaboot gi teg sa bët ca la ngay def dafa ni looloo war a tax li war a am fekk li war a am nekkul foofu dangaa seetagul sa bopp bu ko defee xale yi déeyoog seen yaay ne ko waay yaay sam papa moom te kat xanaa dafa xamul ni lu ciy pexe ñu ko tee ngaa seet colonel Saaka waxtaan moom xaritam la mu ñëw waxtaan ak colonel ne ko xam nga nan la boo yëkkatee añ ba teg ataaya ji ba mu commencé wax ji rek woo ma ñëw colonel dugg si waaw lu xew ci kër gi nii mu ne ko sa doom yi de laay waxal añ manqué wul reer manqué wul courant ndox argent de poche dara manqué wul waaye mënumaa wax lu ñu def mu ne waa xaar ba ñu añ ba pare ñu waxtaan sa wax bari na ñu añ ba pare mu ne ko waaye yow lii ngay wax yëpp
Moustapha nangam ak nangam noo def ak moom gis nga loolu bu réglé wul sa lii du réglé bëri na lu nit di def dem ba jëmmi jamono loola doxatul mu defe ni looloo doxatul fekk moo paan waaye ñi mu ko seqal ñoom ñi ngi doxle wa xaasibi nafsa muxaasabatan wa fi anfusikum afala tubsirun bu doxewul foofu balil insaanu ala nafsihi basira nit ay dimension la am na loo xam ni di nga dem ba doon kilifa yàlla may la li nga bëggoon yépp te li nga bëgg du am fekk da nga war a consulter sa jaar-jaar sam pap Mansour bu sa mam Abdoul Aziz si ku maandu la ñooñu mënoo leen a fréquenter échappé mbaax moo tax ku toog ak ñoom ba jóg tënku nga bés dañu julli ajjuma ca Tiwaawan boobu mi ngi ci chantier boobu ñu ngi def benn mbaar na leen mu sës ci mur bi ma julli dem ziyaara ko ci jumaa ji la jullee moom tamit bi ma ñëwee maa ngi fa fekk ku ñuy wax Papa Thiam bu dëkkoon Minnam ca gannaaw Tiwaawan yàlla na yàlla yërëm ko ak soxna Buri Seen ñu toog di waxtaan doomam Mouhamadul Bachir gën a féete ndaw xaw a yëngatu Bachir di yéeg di wàcc ci kaw birig yi ci kaw buntu yi sëriñ bi ne ko Bachir dalal bu waxee tuuti rek Bachir yéegaat sëriñ bi wëlbatiku ne ma Habib ma ne ko làbbayka si mu ni ma mbaadu sa mam Abdoulaye la doon daj ci man mbaadu sa mam Abdoul Aziz li la doon daj ci man waaw moo tax yàlla pour nga mën a defar sa jikko faw nga nangu yàlla nangul ko yaa ayuha alladina amanu aminu billahi kama huwa bi sifatihi wa asmaihi buñ ne nee yàlla kuy dégg la kuy gis la nga bañ koo yamaleeg sa dégg-dégg nopp bu limité bii ak sa bët bii ngay xoole te du gis lu sori seetal rasulullahi bi mu toogee gaa yi màkka yi ñu wër ko muy waxtaan ak ñoom ngir convaincre leen ñu dugg ci diine mu am benn gan goo xam ni neewu ko kaay yonent bi neewu ko neewul ne yonent bi maa ngi ñëw moom neewu ko kaay ndekete yàllaa ko gàttandul muy abdullahi ibnu ummi maktum silmaxa la mu ni rasulullahi am nga gande siggi nga nag ba xool ko daal defaraat sa kanam lu tax neewoo ko kaay neewu la maa ngi ñëw kon bu ngeen dajee rendez-vous bu ma organiser la jógal gàttandu ko ndax li nga bëgg ci ñii moom la ëmb ñëw di la ko jox te gisul la te daf lay làmbatu kiy xool di la làmbatu nag bu la dajee daf laa gis kon fa bëtu yàlla yegg bëtu nit yeggu fa bokk na ci dëggu booy jëflanteeg nit ñi yàlla dëggu la bëgg di gis booy jëflanteeg yàlla xaq alxaqu la yàlla bëgg di yëg boo gisee yàlla naan li ma taquluuna maa laa tafaaluuna yàlla nee na yëg naa ni ay nit dinañu jëflante te la ñu war a jëflante man yàlla maa ca war a feeñ ma yëg ni nit ki wor na ci jëfam wor na ci waxam ba loolu man yàlla affecté na ma ba sax ma laaj yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi seede kalimatu shahada ba waa malaul ala nangu ko enregistré ko ci sa dund man de xaw ma nooy dundee ci kaw suuf taxaw ak sa nawle gor te li ngay wax man yàlla muy tàbbi ci sama nopp ma di ko dégg nga cay wax loo xam ne yëg naa ci sa xol ni da nga warook la ngay wax du dëgg moo tax Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu gis nga bi mu ñuy dimbale ci tariqa bi bi mu indeek as-sidq dëggu dafa ni fa huwa zinatul muridi waaye nee na loolu
ci ñi ngi ko seqal la waaye la ngay jëf boo ko seq ak yàlla na nga bàyyi xel ni fa huwa zinatu niyatil muridi dëggu dafa war a feeñ ci sa yéene bala muy yegg ci sa jëf moo tax seydna Abu Bakar as-Siddiq Abu Quxaafata yonent bi jóge na Màkka dem baytil maqdis jóge baytil maqdis dem ca yàlla dellu si muy tukki bi nga xam ni avion yóbbu fa nit mu dellu si ñëw di mooñ ci kër gi Cheikh wax na ko sànq Seydina Aboubacar Siddiq lu mu am ci guddi googu lu ko amee kaay sa waa ji de waxati na comme yow lu mu wax nga ni noonu la maam Haj Mansour ne bi tasdiqihi siddiqu naa la amee as-saadata lu jagal addunaam ak àllaaxira xusnul xuluq ni yàlla bëgg nga mel ko xam nga bari na lu nit di ñaan yàlla defe ni daf ko jafe fekk jafewul may nañ ko ba noppi moom moo taqin woo xamante ni yàlla mënu ko solal mbubb mi wala ndab li nga dékk yàlla moo taqin woo xam ni yëgoo ko moo tax yàlla ne yalwaan ji fa qultu staghfiru rabbakum dee leen ci sang seen bopp bala ngeen di ñëw ci man innahu kaana xafaara bu ngeen ñëwee ci man ma yàllandi ko ndab li fa qultu staghfiru na ngeen ko raxas innahu kaana xafaara bu ngeen yegsee ci man ma yàllandi ko bu ma ko yàllandee def ca yursili samaa alaykum midraran am na ci man wa yumdidkum bi amwaalin am na ci man wa baniina am na ci man wa yaj'al lakum jannatin wa anhaara am na ci man al adlu maandu lépp luñ la wax boo dégloo ba noppi ñu tudd ci sa benn nopp ba turu nit kañ ca tudd moom beneen nopp bi kañ ca tudd moom beneen nopp bi fii déglu woo ko waroo tranché te boo leen dégloo ba noppi question bi nga war a njëkk a posé sa bopp ndax sama yoon a ngi ci min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi xam nga bëri na ko àtte xeex waxatuma laag mboor xam na ci dara xeexu lébu wala xeexu waalo waalo da nga cay dugg ñu wëlbati ko satoo la nit ñi ne lu xew ñu ne lu ci yoonam baat boobu rek ngay dégg lu ci yoonam bëri na ëllëg ku teew ci kanamu yàlla defal yàlla la nga ko war a defal yàlla nangul la ko ñu xañ la ko fekk la ko xañ mooy lu ci doon sa yoon waaw man lii ñu ma wax lépp est-ce que sama yoon a ngi ci bu ci sa yoon nekkul nag la koy rafetal mooy dégg naa leen may leen ma xalaat ci wax bu yiw la te wax bu rafet la te wax buy defar la as-sabru mënoo di ko tege te kenn du la ko teg kamaatu diinutu daanu moo tax bu nit defal dara nit ba defee nit nga ko defal sa dencu ëllëg nga fa denc wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu kenn ku ne la ngay épargner sa banque ba am na lu tax nga di ko fa def li ñuy dagg ci sa salaire di ko denc ci IPRES dafa am lu tax yàlla nee na am naa kees gu mel noonu li ngeen di def ci jaam yi bés a ngi ñëw bu ngeen guddee fan mën dootu fi nekk te wéradi day dugg te nit du mën lépp du xam lépp du am lépp faaw nga bëgg ëllëg ku la taxaw ndax ci la sutura nekk sunu borom nee na
li diis te nga am ñoo ko mos a teg ñu muñ ko bés dana ñëw nga teg ko sa bopp ba nga defee ni ki la ko teg moo la ko teg fekk déedéet bor boo leble woon la ñu koy doog a fay tey nga yenu ko moo tax gis nga yàlla ni mu ci wax ak rasulullahi mu ni ko muhammad mu ni ko labbayk wa saadayka ya rab mu ni ko 124 000 anbiya u jaar nañ fi kenn ku ci nekk yow la yenuloon waaye lañ la yenuloon nag am na ñoo xam ni seen cër moo doon ma mosal leen ci ma tànn ci 313 yàq ci ay ndab am ci gox yu ma leen yónni waaye am nañ ci ñoo xam ni xaw nañoo dee te sa jëmma taxoon mooy ulul azmi lañu dajoon nag ñoom ñëpp lañuy boole nga fas yéene koo daj waaye maa ngi lay ñaan wasbir kama sabara ulul azmi ndax ñoom lañ doon muñ ci yow lañ ko royee te ñoom ñëpp nga ca barzax tey teg la bët moo tax yàlla ci isra wal mi'raj mu bëggale ko anbiya yi mu julli leen ñaari rakk mu xam ko ñii ñoo nekkoon ci sa liggéey bi sa njaboot gaa ngi nii ñim ci jox fonction yépp ci asamaan mu présenté ko ko mu xam ni ñii moom lañ fi nekkal moo tax bi nga fëggee bunt yi bi ñu nee yow rek ñu ubbi ko waaye bu doon keneen du fi sax taxaw bi nga agsee ci sa këru bopp nag ñépp xam nañ ni fii sa xadara la ndax yow laa fi toogal yow yàlla ndax li ma am ci yow laa ko denc alxayaau inna allaha xiyiyun sittirun sëriñ Babacar Si Abdul Aziz di ngeen koy dégg mu di ko baamtu miraaran ci xadis boobu ndax yuhibbul xayaa wa tasattura moom yàlla seetal yàlla ci suturaam ak kersaam loo ko ñaan-ñaan du la ni am waaye boo jotee di nga yëg ni jox na la doo tëju mukk ba nekk ci safaanit ba mu ne la ba ma jàpp la yaay génn rek dalal sa xel waaye baat boobu boo ko déggoon dootoo nelaw moo tax boo ko naree ñaawal mun la wa ahsin kama ahsana allahu ilayka dégg nga yàlla ilayka moo tax dund bi fii mu toll lenn rek war na tax nit defar boppam ñun ñi fi toog ñëpp kenn ku nekk bu tëjoo ci nekk évaluer boppam dina yëg ni li mu topp bakkanam moo ëpp li mu topp yàlla na ku nekk dugg ci nekk tëju dina yëg ni laa wax li mu topp bakkanam ci dundam ak at yi ko yàlla jox moo ëpp li mu topp yàlla te yàlla jox la loo mënul may sa bopp jëndal oto mais tànk yi bés pédale yi bët yi lay wan yoon wi xel mi ngay dawale wér gi li may wax toujours ne nit war na évaluer boppam ci ñaari barab léeg-léeg damal dugg ci hôpitaux yi fi nekk rek nga toog ci jardin bi rek toog di observer ñiy ñëw ak bi ngay ñëw yow am na ko ambulance indi am na ko ñu nguufaan yëkkati ko yow bi ngay ñëw sago nga duggee toog ci jardin bi boo demee tuuti wëlbatikul nga seet ñiy génn ñaar la ku dee ak ku tane te deewoo feebaroo bi ngay dem hôpital laa wax de yow yaa yóbbu sa bopp ci sago nga toog tuuti gis ku ñuy indi nga yëg ni kii ni nga fi ñëwewu fi noonu nga gis ni tamit chambre yi ñu fi tëdd ñépp du seen néegi kër lañu tëdd du seen lalu kër lañu tëdd nga wëlbati ko gis ñaar ñuy génn ñaar ku tane ak ku dee
yow nag feebaroo bay tane yaa ngi dund te deewagoo. boo fa jógee demal ci armeel yi te nga dem ca ña nga xam yàlla bu sa maam tëdd sa baay tëdd xam nga lan la yàlla di njëkk a yëg ci yow bëggoo takk suuf. te ñi la gën a ngi ci biir suuf xanaa nga teral leen toog ci kaw suuf si bo mbub mi nga yor bëggoo mu takk nga jékki-jékki observé benn silence total bu la connecté ak waa barzak nga naan ndeysaan fekk yaa ngi waxtaan ak koo xam ni fa mu lay déggee gisewuloo ko fa boo dellusee mu wóor la ne ñii fi tëdd ñépp bokkaguloo ci boo dellusee ci kër gi li la dese te xamoo kañ laak fan laak nan laak naka la ndax ñu tooñ la nga fayu xaj na fi. ak tawaadu humilité cheikh moom la waxtaane sànq nee na yonent bi mooñ na ratt na sunu boroom dafa am yu mu bëgg di gis. xam nga léeg-léeg nit dem jënd benn tableau Picasso xëy na dafay sori tuuti ci ñun waaye dem jënd benn Sauveur wu Mor Mbeng ñëw ci këram teg ko fa di ko contempler di ko xool mu nekk lu abstrait ci yow nga mu jaral la lu ne moom tableau bi. gis nga yu mel noonu moom la yàlla di bëgg di gis ci jëfu jaam ñi. xoolal njaboot gu tëdd guddi sëñ bi nga dem ci waañ wi yow di góoru kër gi raxas ndab yépp dëpp ko kooku am na instinct yuy nelaw ci nit ci cofeel ci mahabba ci lu ko yokk. gis nga jigéen joo bëgg a wan noo mel ci moom la ñu jàpp ni yépp wareef la fexeel ba yanul ko ko. gis bu ko xelum jigéen jàppee ba muy ñaan baat danga ko naan duma la may baat mais dinaa la may nga dem sa kër yaay. jigéen kenn du ko may baat danga koy may mu dem kër yaayam def retrait bu demee yaayam xamal ko ne ko lal ba ngay tëdd aw ma ko woon chaîne bii nga takk aw ma ko woon ci robinet mbedd laa daan root toilette bi ma daan sangoo fee la nekkoon te mag ñépp a ko bokk. lii nga mer dégg naa lu jaroon a xar suuf si dugg ci waaye boobu dafa fekk ma ëmb la tax xaw ma nooy def ma jàpp ni boo juddoo lépp sedd. moo tax booy sëy ci kër institution bi cër bi fexeel ba bul jéem a yilif sa jëkkër boo ko defee mu feeñ ci sa sëy waaye yow mi denc ndaw si bul def ci sa bopp mukk ni yaa ko yor boo ko defee yàlla wan la ko ci sa nekkin jàppal ni kuñ la dénk la bum la jéem a yilif bul jàpp ni yaa ko yor moom yàlla rek a ko def jaam ñi. moo tax ñàkk mooy yàlla kenn du ci bàkku dëkk ci mooy yàlla kenn du ci naagu. yëkkati loxo man rek maa fi mosu la nangam ak nangam attention de li ci sa kanam xamoo ko de moo tax nit bu lucide dëgg du wax ni duma fenn danaan fenaguma. bul ni duma wor danga naan woraguma bul ni duma jël lu ma moomul mukk danga naan jëlaguma ko ndax programme bi newul ci xalaat yi mi ngi ci li yàlla di décider te yàlla boroom machia la boroom iraada la. kon bokk yi fi may daanelee waxtaan wi rekk mooy jullit dafay def yëfu jullit
di wax waxu jullit yor melokaanu jullit ñaari bés rek la nit am ci dundam sa bésu juddu ak sa bésu génn àdduna ñaar yi ñooy bés yi nga xam ne bésu yàlla la kenn ku ci nekk nag sa bésu juddu say bokk koy rafetal ndax boo juddoo ku fa ñëw say bokk ñoo la fa indi benn bis bi ngay dese nag yaay màgg dund rafetal ko buñ la tàggee ku fa ñëw yow mi tëdd yaa fa indi nit ñi te ñu bàyyi xel ni yàlla waxloo ñépp te kenn déggu ko feeñal ñépp te kenn gisu ko te kulla yawmin huwa fi sha'n responsabilité ci ñetti tànk lay doxee benn bu ci sooxee liñ la yan àgg suuf te bu yàqoo nga tooñ ña la yaakaar dangay taxaw dangay taxawu dangay taxawe responsabilité ñett yi moo koy doxal dangay taxaw ndax lañ la cay laaj xamuma ak fekkewuma warul ci ku ñu yaakaar dénk ko responsabilité dangay taxawu ngir lu ca war a bokk ak lu ca bokkul dangay taxawee ndax suivi bi ba ëllëg nga war ko teg ci loxo ya nga ko war a teg loolu nag li tax ma daaneele ko mooy jabatu Baay Maas gi ak soxnaam yu tedd yii ak seen mag ju baax ji lii taxaw moo ko tax a mel nii taxawu moo ko tax a mel nii taxawe moo ko tax a mel nii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu